jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum sénégalais yi man tey dama jaaxle du ma découragé nag du ma gifab ndax le président Ousmane Sonko kooku si moom laay roy moo tax du ma mës a découragé du ma mës a gifab du ma mës a dellu ginnaaw si xeex bi may xeex te jàpp naa bépp patriote taxawaay boobu nga war a am te moom ngay am lii xeex moo koy jaaxal mais li ma jaaxal lenn rek moo ma jaaxal tey mooy ki daan joxe ordre yi ñi muy jox ordre maanaam kooku moo ñëw jalgati loi jalgati ordre yi léegi yéen armée nationale bu Sénégal dafa am loo xam ne Macky Sall moomu ko premier ministre am moomu ko assemblée nationale moomu ko justice bi moomu ko peuple bu Sénégal la ko moom muy yéen ñun ñoo leen moom ñun ñoo yéen ñun ngeen war a déglu tey kooku nga xamante ni moo leen doon jox ordre moo leen doon jox ay droit moo leen doon jox ay feuille de route boo xam ne fa ngeen di jaar kooku tey moo taxaw jalgati luwaawu peuple bi jalgati luwaawu askan bi kooku moo coup d'état askanam kooku nga xam dañ ko faloon ci démocratie moo coup d'état justice moo coup d'état armée moo coup d'état peuple bu Sénégal kooku ngeen toog di ko seetaan Sénégal mu ne leen li ngeen ma joxoon muy mandat bi ngeen ma joxoon cinq ans yi ngeen ma joxoon mandat bi jeex na da ngeen a war a tëgg élection mais dew ma élection yi ñu dajale si opposition bi ak sénégalais yëpp cotisé seen fukk ak seen ñaar dërëm yàkkamti élection koo si gis sénégalais boo gis kanam gaa ngi tàkk ndax dëkk bu métti kooku ñëw 2 heures si bëccëg mu ne tuxal naa élection yi armée nag woowuma armée parce que dañoo jaaxle de dëkk bu mas a am problème armée bi mooy jël responsabilité am ndax citoyen réew mi ndax population peuple bi tamit balaa armée bi di jóg yéen war a njëkk a jóg tey benn sénégalais war sa fanaan si lalam Macky Sall mandaawam jeex na dafa war a génn palais bi ndax Macky Sall actuellement nii amul lu ko sénégalais di def barke alxuraan Macky Sall amul lu ko nit di def tey wala nga def ko actuellement nii kenn di ko ñaawlu parce que lu ñaaw la def dafa coup d'état peuple bi xam nga bu njëkk bi nga xamante ni moom Sénégal mi ngi am mandat boo waxee ñaa la doo coup d'état du fi mas a am affaire yi parce que faw ñu bàyyi ko mu yeggali mandat am président Ousmane Sonko pourtant loolu la waxoon mais Macky Sall dafa jeexal mandat am ñëw forcé ñu benn mandat boo xam ne daf ñu ko bëgg a force par force te nag ñun waxuñu armée buy ñëw di complot ak France de dañ ne armée bi nga xamante ni yéen ay sénégalais ngeen yor nationalité Sénégal da ngeen a war a jël seen responsabilité parce que amul benn militaire bu jël pouvoir bi tey ñu naan non li ngeen def ñaaw na ñëpp ñoo koy rafetlu mais nag peuple bu Sénégal dañoo war a jóg parce que gis nga armée bi jël pouvoir bi organiser ay élections ku bëgg a bokk sénégalais yëpp jël seen i carte d'identité loolu droit moo ñu ko may bu dee président de la république dañ ko force ci démocratie mu ñëw xëy taxaw 2 heures lekk ba suur non lii yomb na trop waaye sama gars yi barke alxuraan toog leen ngeen xalaat man damaa toog mënumaa muñ da ngay toogam yàgg nga naan réew mi nan lay dox yéen ki leen daan jox ordre ñëw jalgati ordre yi jalgati loi yi kooku nekkatul président de la république bu Sénégal